kii mooy Mouhidine Ahmed Bachir Kunta. kii moo nekk porte parole kër gi ak naatiqu rasmil qawm durant bi mu majeure ba tey moom Serigne Bachir nekk ko ci jamonoy Cheikh Sidi Lamine ba ci jamonoy Cheikh Seydi El Hadji Mamp plus de 40 wala 50 années yoo xamante ni Seydi Mouhidine mii moom moo yor baatu kër gi di nit ku gore di nit ku baax di nit ku sell di nit ku tabe di nit ku yiw di nit ku éloquent moom Mouhidine Ahmed Bachir di nit ku am sagesse fa tabarakallahu borom xikma la woon mais di borom xam-xam su làkkee tubaab nga ni moom rek la dégg su làkkee arab nga ni moom rek la dégg yàlla may ko dégg ci alquran mu am ilm waaye am lu ñuy wax fahm ce qu'on appelle la compréhension mu nekk nit boo xamante ni yàlla daf ko may ouverture aussi mu nekk ku jaxasoog ñëpp ba pare nag xam boppam ànd naag moom tukki xam naa ko mu yar ma jànge ci moom lu baree bari mu yar ma ci jikko am taxawaay su ko sëriñ bi mësaan a sant dara balaa mu ko bàyyi rek fajar gi daa xar su mësaan a ñëw gàmmu wala guddi cheikh buñ ca nekkee manga ca fa lay nekk ak ñun ba julli jot te day wax ni fu julli jotatee 30 minutes arrêté leen rek ngeen dem julli ji bu ngeen pare fekkaat ma ci tànt bi ba mu yeewi nit ñi door a dem moom Mouhidine Ahmed Bachir waaye nag yàlla mi nga xamante ni mooy def lu ko neex moo ñu ko jëlal ñu sant ci yàlla ndax dafa ñëw ci dëju mbokkam soxna Munina Ndamba wax naa ni ci dëju ma Munina Ndamba la tàggu askanam ñeenti fan la ñu rawante dafa ñëw ci dëj bi daat ni nañu ànd jaamu yàlla nañu xam ni fii kenn du fi sax addina ñëpp ñooy dee képp ku jël sa yaay ak sa baay def ci suuf na nga fàttaliku yow sa bopp daat ni képp koo xamante ni fàttaliku nga ba ñu jëlee yonent yàlla Muhammad dugal ci biir bàmmeel di ko këpp suuf na nga fàttaliku yow sa bopp te xam ni ñëpp ñooy dee diggante boobu mu ko waxee ak bi mu génnee àddina 4 jours la moom Mouhidine Ahmed Bachir yàlla na ko yàlla yéen. Abonnez-vous sur notre chaîne YouTube BestNet. BestNet au cœur des événements.